yemut ci danga koo xemem xanaa xamuleen góor ni muy xoolee jigéen forme bi baax mu xemem ko billaahi wallaahi tallaahi jigéen a dàq xemem góor te jigéen xemem bu bon lay xemem xam ngeen yéen góor ñi da ngeen di gis jigéen rek nga naan oh mais sarab ndaa ma boobu tooy naa de xoolal lii cottu ndaam mais booy bi neex na mais jigéen du saaga du buuse danaan teg xool la ci xelam mi lay togg yow boo ko jàppoon loo ko war a def moom noonu lay njëkk a xalaatee yëg la ba mu neex mu door a xalaat moom nu mu la war a def jigéen a dàq xemem góor ba pare li gën a garaaw lu gën a garaaw mooy ñoom dañ lay xool di tooy xaw ma na fuy tooy waxuma fuy tooy mais ñoom dañ lay xool nii ci saa si di tooy te boo waxtaan ak ñoom interact am na lu naan tëf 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 ci ron xaw ma lan la waxuma lan la xawma lan la waxuma lan la yaa ngi dégg léegi nag bu fekkee jigéen daf la xeme mënut laa am ngeen di waxtaan te mënut laa doxaan mënoo koo doxaan parce que circonstance benn sa patron la ñaar sa magi jëkkër la te bizarrement mën nga sëy si kër mu dal la nga nopp sa papa jëkkër billaay wallaay talaay fekk paa bi coofee di defar oo bi set wecc nekk ci piliyaan bi buy wax di wax doucement moo jur sa jëkkër nga nopp sa goro waxoon naa leen ko ci commencement bi mbëggeel amul ngor amul diine civilisé wul mbëggeel yi fi sauvage la wala sa liggéeyukaay nga am fa góor goo xam ne góor gu jantal la xam nga jigéen xam nga lu tax am fine Swedish xam nga lu tax jigéen gore jigéen mën na ñëw mu xam ne dafa am nu ko yàlla bindee dafa jongoma muy bàyyi xel di moytu du la wan ginnaaw du nangoo sëgg soo ñëwee muy defar ay weenam waaye xaaral soo ñëwee muy defar ay weenam di moytu moom day moytu waaye góor day entraîné ba tànk yi du taxaw di cappi-cappi xeeñ parfum bu neex dënn bi dagg mu simis bi defar oo bi di saxar mi si ngomam wàccee weer yu xam nga loxo yi ak simis yi takk ay affaire fi neex góor neex di liggéey jigéen ci bureau